xar kanam yenn si mbedd yu Géejawaay ak doxalinu askan wa fa yeewoo jot na mu soppeeku di li sabab association ànd taxaw gox yi mi ëmb ñenn sañ a dëkkee sa diwaan ba taxaw temm ngir jëlee fa li ni mel. Géejawaay tey xoolal am na 52 ans melokaanu Géejawaay mooy environnement bi ak cadre de vie bi c'est déplorable fi ñu taxaw ni gis ngeen ni mu mel maire bu ñëw du prérogative am député yi nga xamante ñoo nekk fii au niveau de Géejawaay ñu xamuñu seen taxawaay ci Géejawaay lu mu doon ndax dañoo war a plaider affaire bi ndax da ngay xool fii mbedd bi yoon bi ay kër ko wër nga xool nu mu saltee nga xool nu tëli bi mel mu nekk xar kanam bu ñaaw loolu moo tax exactement pour association bi dox nan lay def ñu ne nag léegi il faut que ñu am ay réflexion yu yaatu pour mën a taxawal loolu association bi pour mu mën a dem dafay nekk association apolitique parce que implication maanaam de la population la war a doon dañoo war a impliquer population yëpp ñu bokk ci combat bi ndax environnement ak cadre de vie suñ ko waxee lu ñu bokk la loo xamante ne mënuñu ko séddoo comme mënuñu ko séddoo nag dañ koy mën a àndandoo taxaw ci liggéey maanaam fexe nu mu ñoŋee. fexe itam ba bépp doomu Géejawaay ñëw ànd ak ñoom si xeex wi ndax ñoom association bi li ñu bëgg moo di ne lépp lu ñu amal sa diwaan ba ñu mën ko sàmm. lépp loo xamante ne ñaan nañu wala ànd nañu ak autorités yi compétents yi ko war a defar suñu jàppalee ba ñu dindi maanaam lépp loo xamante ne épave la ci tali bi insalubrité bi nga nekk ci mbedd bi ak yenn comment dirais-je occupation anarchique de la voie publique luñ ci dindi rek ñu fexe luñ fa def parce que objectif bi loolu la dañoo bëgg espace yëpp yi nga xamante ne mi ngi Géejawaay ndax Géejawaay biñ koy lotissé dañ ko lotissé maanaam mu am ay terrain de football mu am espace pour jàkka am espace yoo xamante ne dañ ko def juste pour la jeunesse mais tey jii espace yëpp mënatoo ko gis dara ndax ku nekk rek da nga naan mbedd buur la lu ma neex ma def da nga gis ku ñëw jël benn kantingam xool fu ko neex rek mu teg ko fa soo waxee mu indi la ay wax léegi nag gannaaw nag noonu la demee autorités yi fi nekk bëgg nañu liggéey mais ñoom it dañuy sóor population bi parce que tamit suñu bëggee dindi te population bi àndul ak ñoom day nekk loo xamante ne day xaw a contradictoire ci ñoom. pexe bi ñu ciy indi mooy implication de la population rek impliquer leen à travers des panels à travers des communications à travers des sensibilisations ok dem à l'acte bañ a nekk wax boo mbir moo xamante ne dañ koy wax pour wax ko mais dañ koy wax pour jëf ko. lu jëm si littoral bi maanaam peggum géej gi ak ubbiteem almeeri itam association ànd taxaw gox yi xam leen ni daañu ko boole si seen i yitte. moom lañ fi amoon mooy bande verte mooy poumon vert u Géejawaay poumon vert boobu la amoon di nga déjà poumon vert bi jëlee nañ ko fa donc andi nañ ko tas nañ ko daggate nañ ko ñun xamuñu mais li ci mën a nekk rek dañ koy def ci respect ak yar ak teggin liñ ci war a xam ak liñ ci bëgg a xam ñu dem ci autorités yi nga xam ne ñoo ko ŋànk ñu xamal ñu ko ñun lañ fa namm tamit ñu proposer leen ko. pourquoi pas ñu am fa benn quai de pêche pourquoi pas ñu am fa abattoir moderne Géejawaay dafa war a am infrastructure yu moderne yoo xamante ne ak cimetière bi la moo tere ñu ubbi ko dañ ko war a ubbi dañoo war a utiliser lépp loo xamante ne maanaam infrastructure la bu ñu jagleel Géejawaay. ngir soppi xar kanamu Géejawaay association bi xam leen ni seen plan d'action bu njëkk daañu ko dooree sa marché bu bees jàpp tournage.